jariñu gi ñu war a jariñu ci Sëñ Tuubaa war ma ji ñu war a joxante ñun murid yi tey jii bu fekkente woon ne Cheikh Ibra ñëwutoon ba wane ko ñun ñëpp la Cheikh Ibra la Sëñ Tuubaa waxoon Cheikh Ibra moo ñuy dal la ma waxoon ne Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko ëpp leen yeesu leen te ca dugg leen mu ne ko Mbàkke da loolu ab taxaar la bés ku taxarti wut kenn du ko mën a jariñoo mu ne ko bi ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ba jàll ma doog a ñëw. yéen a ngi seetaan Labiane TV sant Cheikh Ibra nag ci gàttal mooy sant Sëñ Tuubaa sant Sëñ Tuubaa itam mooy sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sant suñu borom kon ki nga xam ne cant yi fu mu mën a daje ca moom la cant yay daje moom moo koy lijjanti damay jàpp ne kon maanaam kookee bu ñu ko jëlee di ko cant ak cant googee day daal di jàll ba agsi ci mboolem koo xam ne sa cant néewoon na wala sa cant am lu ca desoon la desoon ca cant ga buñ ko joxee ki nga xam ne mooy dajale cant yi yaakaar naa lu ca manqué dana ko mën a mottali muy Cheikh Ibra kon ki nga xam ne maanaam bu cant yi dajee moom lañ koy teg ci loxoom mu yóbbu ko ci borom cant gi buñ dajaloo di ko cant damay yaakaar ne kon kooku cant giñ ciy cant rafet nañ ci njort ci ne dana àgg fa mu jëm te ginnaaw tudd na baabul murit te ba mu dikkagul booba sëñ baa ngi fi te booba baabul murit amagutoon kon bu ñu ko dee tax baabul murit kon jàpp naa ne mboolem xeeti cant yi ñu cant sëñ bi yépp ca moom lay jaari doo ko mën a jàll te moom Cheikh Ibrahima Fall ni ko sëñ Saliou waxee léegi lu ñuy sant ci Sëñ Tuubaa rek ak lu ñuy xemem ci ak taalibe rek moom mooy ki ñu ko jàngal ndax ku ne xam ne ne njëkk sëriñ bi am na lu xewoon loo xam ne ñooña foofa lañ toll woon waaye ku ne xam ne ne Cheikh Ibra dafa dikkaat loolu jurul sax ñu ci sori Cheikh Ibra dafa ñëwaat ndax gaa yi baax yi yàlla yi nga xam ne yàlla dafa noppi ci ñoom ba jox leen seeni cër am na ci ñooñ yàlla may na leen bu leen neexee borom jamono ju ne mën nañoo nekkaat doomu aadama yoraat ak ruu dikkaat doon ko ne dikkaat ci biir borom jamono joojee liggéeyaat ca luy dolli seeni cër ba mën a dolli ko loolu ku ne xam ne ne am na ci gaa yu baax yi noonu mu amee ci gaa yu baax yi nag kon Cheikh Ibra ku ne xam na ne bi muy jébbalu ci sëriñ bi boo fekk na mu àgg fu sore ndax mboolem lu ñuy jàng mbaa lu ñuy xam na ko ba noppi mboolem lu ñuy làq it booba bari na lu ñu ci làq waaye du ko takk ci ndiggam xam ne am na leneen loo xam ne mënu koo ñàkk ci sëñ bi na nekk mu dem wuti ko kon li ñuy wax xam Sëñ Tuubaa deesu ko xam waaye lees te mën a xam lees mën a jariñoo ba mën koo teg fa ko yàlla teg Cheikh Ibra moo ñu ko jàngal loolu ku ne xam na ko te ni ñu ko Cheikh Ibra jàngale dafa leer nañ ndax ak taalibe mëne su ko waxtaane te waxtaane wuñ ak murit maanaam ak jullit mëne su te waxtaane ak taalibe te waxtaane wuñ li ñuy wax sariya a sariyatul mutahhara wa haqiqatul munawwara mooy ak taalibe piir su ko defee nag buñ ko xasee jël ba teg ko nale lay tax nga mën caa jariñu moom la ñu woowee pësteef ñu koy wax himma ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci liggéeyam boobu rëy boobu mu doon liggéey bi mu jógee ba war a jóg nag jéggi ab jéegu nag ba romb gaa yi baax yi am fu mu jëm faneen foo xam fa la war a teg bëtam booba ku ne xam na ne booba la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal mooy rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars kon am na jeneen yitte jum war a jóg kon pëstéef ak njullit ak xaqiiqa boo ca génnee ak taalibe dara du ca desati kon xaqiiqa maanaam ak jullit dëgg mooy ab murit dëgg saadiq mooy ab jullit dëgg te loolu ci gàttal rek danaa ci indi ay ponk yu xaw a gàtt rek ngir ñu mën koo jàngat ku ne xam na ne jaayante gi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am lam jënd ndax ku ne damaa yor lu muy jaay kon am na ku mu bëgg ku am njëg ba mën a jënd ndax bu xasee tudd mu bàyyi rek kon lu ñuy jaay la képp ku amul njëg nag yow bokkoo ci su fekkente woon ne jaayante mën naa ñàkk loolu li ñu koy wax ni jaayante bu fekkee mën naa ñàkk
kon xulful Hubaydiya keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaayante wax saxaaba yi ñu jaayante ak moom su fekkente woon ne jaayante mën naa ñàkk Ousmane moo fa nekkutoon yonent bu du yëkkati benn loxoom teg daan ne maa jaayanteel Ousmane mi fi nekkut bu fekkente woon jaayante mën naa ñàkk kon du loolu du am beneen bi ci des it mooy bi nga xamee ne diinul islaam taxaw na bi mu taxawee yaa ayyuhal lazina aamanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi nga xam ne dañuy sujjóot ak a rukoo ak a def lu baax ngir ñu mën a am ndaxtale xëy na ñu mën a am laxalukum la wax loolu bi ci yonent bi ci saxaaba yi saxee nekk ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak ñoom ci mbirum àjjana ak la fay taxaw yóbbu nit ñu gis ne xam nañ ne rukkoo ak sujjóot baax na loolu waaye def ko kese yem ca mënut a tax ñu àgg foofee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk bu ëllëgee ñuy wax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo bëggoon nga wax suñu borom mu wax ñu leneen lu gën a metti loolu ñu nekk ca boole kook moom ngir bu ëllëgee foo nekk ñu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen loolu bu ci suñu borom waxee dara rek danaa leen ko wax ci jamono yooyu ci ne inna Allaha astara ñëw maanaam ayat jaayante ba dikk inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaluhum déggoo fa sakaat déggoo fa julli déggoo fa salaat déggoo fa lenn te aaya bu njëkk ba yaa ayyuhal lazina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra waaye laxalakum la wax mën naa am bii nag dana inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna foofu dafa tudd àjjana directement waaye dégg nga ci ni àjjana lu sori la ndax bi anna lahumul janna la wax gis nga ni mu ko maarifaale kon àjjana sori na waaye nag ñi ngi ko mën a amee ci joxe sa alal ba mën a fab sa bakkan mu jaral la ngay wut ginnaaw bu aaya boobu dikkee nag ba nga xam ne jaayante ga wér na ci la aaya xeex yi doo ko wàcc yaa ayyuhal lazina amanu qaatilu lazina yaluunakum minal kuffari yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina wa qaatilul mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan ci la aaya xeex yi doo ko ñëw aaya xeex yooyu ba mu diwee nag lay dëgëral aaya xeex yi dëgg nag innal lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydiihim kon jaayante mënutoon a ñàkk bi jaayante googu dikkee nag ci la Sëriñ Tuubaa waxee ne moom jaayante googee yonente yooyee saxaaba yee jaayante woon seen jaayante googee maa ngi koy jaayante sa noonu ñu ko jaayante woon moom noonu la koy jaayante moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax naa inna lazina baayaxoo rasoola bi xidmatin qad baayaxool jalila kon jaayante lu mënta ñàkk la waaye nag jaayante googu nga jaayante yaa ngi am li ngay jaay yaa ngi koy mën a amee ci joxe sa bakkan joxe sa alal mu gënal la lépp ku ne xam ne xare badar keroog ba saxaaba yi di génn di dem di xare ji xare taxu leen woon a jóg am na leen lu leen taxoon a jóg lu bokk tax xare waaye bala yéen def sallallahu alayhi wasallam gaaralee xare te fekk ñu jaayante woon dafa leen woowaat ci roq ne leen dama bëgg ngeen yeesalaat seenu jaayante waaye bañ ko yeesalaatee ñoom ñëpp ba yonent bi waxee ak ñoom ba àggal dañ ko jóg tontu ko ne ko de duñ la wax la Moussa la waa kër Moussa ya waxoon Moussa ñun duñ la ko wax moom Moussa waa këram dañ ko waxoon ne ko sa borom a nga wax àndal ak moom dem xeexi ñun dañuy dem bokkuñ ci waaye ñun dañ ñaara foo taxaw ñu taxaw fa foo jéggi sab jéegu ñu ànd ak yow daan na ko giñ nañ ne géej gii bu ak géej nekkoon fii boo ko xuusee jàll ñu xuus jàll fekk la si bu soobee yàlla fas nañ yéene kenn ci ñun duñ ko jam xeejub ginnaaw saxaaba yi loolu lañu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fas nañ yéene kenn ci ñun duñ ko jam xeejub ginnaaw saxaaba yi la xare bay metti amu ci kenn koo xam ne xeejub ginnaaw lañ ko jam ñoom ñëpp kenn ku nekk xeej bañ la jam ba nga faatu si sab dënd lañ la ko jam ndax dawoo kon bu Sëriñ Tuubaa nee yéen taalibe yi seen bàyyi ci diin yi mooy saxaaba yi war nañ caa dégg ne kon du ceegi ne daraja yee saxaaba yi am lañ am waaye ci kaw buñ nangoo na saxaaba yi nangoo woon noonu la ñuy amee daraja yooyee saxaaba yi amoon loolu it lañ ko war a xam bu baax a baax te bàyyi ko xel Cheikh Ibrahima Fall mii nag li ñu waxoon ne nañ ko waxtaane tam dugg ci biiram muy dëgg-dëggi lan ak ngëm ak dëgg-dëggi jëf ju baax loolu boo ko dajalee moo lay jox makaarimal axlaax te makaarimal axlaax nit ki mënu koo am te sariya bu ma sëkk dajee wut ci moom kon jikko ju rafet rek la bëgg a wax jikko ju rafet nag laaj ne ko lool ci jamono ji ñun murit yi léegi yii nii ñu gëmee Sëriñ Tuubaa bëgg ni Sëriñ Tuubaa ak di noonu la ñuy liggéeyee la Sëriñ Tuubaa te ñun dañoo wax ne donte jomm nañu la Seex Ibra bu amoon moom lañ bëgg dañuy wax ne jomm nañu waaye lu mu ñuy jomb ka ko doon joxe ngi fi ba léegi te it ka ko doon joxe jombalewu ko kenn ba léegi ku def lam defoon rek mu defal la lam defoon waaye ko def lam defoon nag moo mën a guta am
léegi nag ñun murid yi tey yii ñun Baay Faal yi léegi yii ndax nii ñuy dunde Cheikh Ibra noonu la ko Baay Faal yooyee doon dunde Cheikh Ibra am déet te ak taalibe bi dafa mënut a ñàkk bu mënoon a ñàkk sëñ Mortala Fall sëñ Tuubaa moo ko woo ba mu ñëw mu ne ko sa borom nee na naa la laaj loo bëgg tey ma defal la ko naa la laaj loo bëgg tey ma defal la ko waaye sëñ Tuubaa da koo sawaat ne ko waaye waxal ne ak taalibe bi nga bëgg ku toll ne yàlla woo ko toll ne sëñ Tuubaa ne ko waxal Mortala Fall moom mu ne ko ne wax lu mu bëgg ñu defal ko sëñ bi mënoon koo ñaan loolu ne waaye da ko ne waxal ne ak taalibe bi nga bëgg loolu la wax si Mortala Fall dana ko tànnal naa la nga wax ne ak taalibe bi nga bëgg leneen lu mu waxoon lu ak taalibe bi it mu defal ko waaye sëñ Tuubaa moo ko tànnal ak taalibe bi kon ak taalibe bi day lu munta ñàkk ci doomu aadama day lu munta ñàkk su ma noonu ñàkk Cheikh Ibra ba muy wër sëñ Tuubaa ñu bari dañuy Cheikh Ibra jàngut Cheikh Ibra alxuraan na ko woon sëñ bi alxuraan moo ko woon sëñ bi ndax ku ne xam ne moo sëñ Saliou Fall bu ñu masaan a xëy ab kaamil lañ daan ndékkee doo ko dem tool ab kaamil lañu xëy ndékkee ko kii jël téere kaw bi kii jël téere suuf bi ñu jàng ko ba noppi doo ko dem tool Cheikh Ibra xëy di jàng kaamil bi ba agsi ci ayatul kursi moo ko woon sëriñ bi mu laf téere ba looloo ko yóbbu kër seen lay kan lii tikaaf ga mu fa defoon sëñ Cheikh ñi gaa yaa ngi nii toog ñoo ma gën a xam du ma ci dugg ñu ne ko ki ngay seet Ahmadou Bamba la tudd looloo ko yóbbu kër Ahmadou Bamba Sylla nee na keroog ba mu ko joxee loxo la xam ne di ku mi seet waaye pëste fa may na ko ginnaaw di ku mi seet waaye ginnaaw Bamba la tudd rek moom may na ko mu wut li mu am na ko fi amee li mu bëgg na ko fi amee pëste fa tàmbali na foofu maanaam nee na ginnaaw moom tudd maanaam xam na ne du ku mi seet waaye Ahmadou Bamba la tudd maanaam pëste fa may na ko ci barkeb tur woowu mu sàkk ko fii li mu bëgg ba am ko ca la fa sëñ Matar Sylla ñëwee ànd ak sëñ Matar Touré ñu Dakar lañ jógee ñii ne Thiès lañ jógee woon sëñ bi yónnee leen booba Cheikh Ibra am na ay fan booba kër sëñ Ahmadou Bamba Sylla waaye sëñ Ahmadou Bamba Sylla Cheikh Ibra jaaxal na ko ndax dafa beru rek nekk ca lam nekk moo tax ba Ahmadou Bamba ba sëñ Matar Sylla ñoom tàggoo ba war a dem la leen ne am na waay di fi nekk kat joxe Ahmadou Bamba lay seet te xam naa ne du man te bu dul ka ngeen jëm ma xam ne ki wi seet nekkul ci àdduna dama ko bëgg a woon nag bu fekkee nangu naa dem ngeen ànd ak moom yóbbu ko daan ne waaye nag day ko doy waar Cheikh Ibra ba mu nee tëll seen sëñ Adama gi da la tàmbalee raam dafa tàmbalee raam ba agsi ci moom jox ko loxo sëñ Adama Sylla yëngal sëñ Adama Touré yëngal loxo ba ne ko hee da ngaa yàkkamte du ki ngay seet Cheikh Ibra ne ko xam naa ne doo ki may seet waaye sa bët yi mas naa tege ca bët yi ka may seet ca jëmmi ka may seet moo tax ma def nii ma def waaye taxoo maa jóg Pastef foofu la tàmbaliwaat kon Pastef tàmbaliwaat na foofu ñu natt foofu suñ Pastef ak Pastef Cheikh Ibra foofu keroog la tàmbalee liggéeyee sëñ Tuubaa moom Cheikh Ibra te gisagut sëñ Tuubaa ndax saag ba Cheikh Ibra sëñ Ahmadou Bamba Sylla yoroon saag ba sëñ Matar Touré yoroon ak saabu sëñ Adama Guèye ba moo ko boole yennul leen ko ñoom waaye boobu am na ndaw lu nekk ca kanamam nag ne ko sa borom nee na nu ma def na nga ko def kon Cheikh Ibra daa dikkaat war a wane ak taalibe ndax njëkk Cheikh Ibra sëñ Tuubaa daanaka dañ ko jàppoon ak nit ku baax rek bu mu saana wax baagal sax dañ ko naan mag ñi dañ ko daan wax naan li nga wax da yenn na maanaa loolu la fa si loolu njëkk Cheikh Ibra loolu daa am sëñ Tuubaa daan wax baagal ñu ne ko waaw li nga wax da yenn na maanaa waaw xel nangu na ko de bu toogee ci kaw dañuy toogoon ak moom ci kaw bu leen yónnee bu leen neexee dem bu leen neexu toog xam ngeen ne ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wala boog Cheikh Ibrahima Sarr gisaaka yaa xillu la ko indi booba ku ne xam na ne sëñ bi booba mag ñi amuñu woon lu dul seen alxames ak ajjuma nga xam ne moom la ñu moom ñooy moom seen bopp ku sëñ bi yónni rek mu lànk ku sëñ bi yónni mu lànk mu yónni Cheikh Ibrahima Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr dem booba Cheikh Ibrahima dikkagut ba mu dikkee la ko sëñ Tuubaa defal tarjumaan la ko defal ñetti bayit yee tarjumaan na nga ca tarjumaan te lam ca wax sax moo gën a kawe la nekk ca bayit yi ku ne xam na ne bayit wu njëkk wa jasaaka la ko wax da koo ñaanal bayit bi ci tegee faxlam la ko wax da koo xamal bayit ba ca tegee da koo diggal fa dum jasaaka yàlla na la yàlla fay yow Ibrahima ndax damaa yónni ñëpp ñu lànk te bu la yàllay fay na la fay xayral jasaa kon loolu jër dugg bi Cheikh Ibra dikkee keroog ba ñaa nekk Cheikh sëñ Matar Sylla ba ñaa nekk sëñ Adama Guèye Mbàkke Kajoor ba ñaagee keroog Cheikh Ibra jawaliwu ci sëriñ ba sëñ Matar Touré sëñ Matar Touré ak sëñ Adama Guèye ñoo jawale ci sëriñ ba
Cheikh Ibra jàdd ndax ndaw la mu àndal moo jàdd ndaw la nag mag la ba maa génn nuyu sëriñ bi ñoom si Adama Gueye bi mu nuyoo sëñ ba noppi da ko ne ndax kenn toppiwu leen fi kon sëñ bi xam na ndax kenn toppiwu leen fi si Adama fàtte na mu waar ko ne ko ndax kenn toppiwu leen fi mu ne ko déedéet Mbàkke ba mu jigee xelam dem mu ne ko am na ndongo la ñu fi toppale day waaye ma nga ñu toppe kër Ahmadou Bamba Sile la ñu toppe sëñ bi ne woo leen ma ko Cheikh Ibra bi mu ñëw bi mu agsee ci sëriñ bi am na lu ndaw lu jiitu ca moom ndax da ko ne woon na nu mu def na nga ko def lii ma lay wax ci sama waajur laa ko nettalee mu am mbind mu mbind ma tiim ko nii nee na bi mu noppee la jàpp ci loxo bi ne ko sa borom ne Ahmadou ngi noonu yi boo waxee bu ci kenn teg baat bu yónnee nañ fa dee da koo indi mbaa ñu dee fa bu toogee ci kaw ni ñëpp toog ci suuf bu toogee ci kanam na ko ñëpp woon ginnaaw lu mu waxit noonu la bu kenn nodd te néewul waxtu jot na bu kenn jiite te néewul ni kenn jiite te bu njëkk sëriñ bi dañ ko daan jiite léeg-léeg ñu ne ko sëñ bi waxtu bi jot na léeg-léeg ñu nodd ñu ne li xam rek am na lay ca kanam daal di jiite loolu njëkk Cheikh Ibra sëñ amoon na fi waaye bi Cheikh Ibra dikkee la fa dakk bi Cheikh Ibra dikkee nuyu sëriñ bi foofu la pas-pas tàmbalee ndax ba mu ko joxee loxo nuyu ko ñu wax la ñuy wax bàggal mu laaj ko foo jógeeg looy wut ak loo doon bëgg lam ko laaj da ko ne loo bëgg ak li ngay wut ak lu la tax a jóg mu ne ko xetub sama borom moom laa doon xeeñtu mu di ma xeeñ ba ak si jëmm ji dugg ci moom fi indi ñu wax la ñuy wax bàgg ci Cheikh Ibra ne ko sëñ bi ne ko yow li ngay seet boo ko seetoon te adduna sépp ba adduna si daj te gisoo ko nooy def Cheikh Ibra na ñokket jóg daal di foofu jëbi dóor ci suuf ne ko su ma wóoree na suuf sii ci la doon dox asamaan sii moo ko doon tiim sama pas-pas may na ma toog fi sàkk fi ngërëma mbaam ko waaye du ma fi jóg sëriñ bi daal di muñ ne ko yow de kon daa mel ne dañoo nuroo ay mbir Cheikh Ibra nee na keroog ba ko sëñ bi ne maa yow dañoo nuroo ay mbir boobu la xam ne kon li mu bëgg dana ko am waxante nañ fa ay waxante yu am solo yoo xam ne jërul wax waaye ci gàttal foofu la sëñ bi tàmbalee ne am ngeen gan la gen su mag ne leen am ngeen gan de sëriñ bi woo sëñ Adama Gueye ne ko yóbbul ma ndongaloo lii ci barab sàngam ne ko na fa toog ci diglu ma kees googu Cheikh Ibra nekkoon sama waajur nee na ma Cheikh Ibra am na fa ñeent fukki bis yoo xam ne génn ko lépp lu ñuy mos bu ko fa fekkut génnul wuti ko te am na fa ñeent fukki bis yoo xam ne génn foofa ndax ndigalu ko fa dugal nee na bisub tabaski di bisub ajjuma ci la sëñ Adama Gueye ñu ne ko kaay wuy sëriñ bi Cheikh Ibra génn war a wuy ji sëriñ bi mu génnee wax nañ ne daa tase ko yore xar mu gis xar yi rafet lool mu jàpp ne lépp lu baax te rafet ci Sëñ Tuubaa la jëm mu daal di kañ kooku ne ko yow de sa xar yi rafet yii ak sa addiyee ju baax ji fa nga koy yóbbu kala gërëm ku fekke fa ñu lay gërëmee mu amaale ca ngërëm la kooku ne ko luy loolu mu ne ko damaa xam ne sa xar yi sëñ Bamba rek ko yooyu te moom nga ko jëmee mu ne ko man kuy sëñ Bamba damaa xam luy loolu man bis tey ji tabaski may jaay sama xar yi mu ne ko kon di mooy moom sëñ Bamba mu ne waaw mu ne ko kon bay lay tabaski mu ne ko waaw mu ne ko saxam nga buum ci sa buum yi kooku yëkkati buum jox ko Cheikh Ibra ni nikk gi buum gi téye ko ba yàgg mu delloo ko ne ko am sa buum ndax man koy jommale sëñ Bamba dara soxla wu ma sa dara daal di wutu xànc ak ngeer la jël xànc ko bi mu ko xàncee takk ko ci baat bi ànd ak sëñ Adama Gueye ba yàggee fekk sëriñ bi ci mbooloo mi nee na dafa raam baag si ci sëriñ bi jox ko loxo bàyyi waale buum gi sëñ bi ñoddi buum gi ba mu sax ci baatub Cheikh Ibra sëñ bi ñoddi ko ne ko Ibra Fall loo jublu ci lii mu ne ko Mbàkke damaa dégg ne tey tabaski sëñ bi ne ko wax nañu ko de mu ne ko Mbàkke man am tabaski laa ci yow bu la neexee rey bu la neexee saam bu la neexee joxe te loolu yi dafit neex na ma Cheikh Ibra nee nañ ñaareelu am ngeen gan nga fa la ko sëñ bi waxee ci la sëñ bi ne waar gees mag ñi ne leen am ngeen gan de baneen am ngeen gan gi dafa am ku sëñ bi yónni mattuk jalambaan ne ko demal ci àll ba wutal ma fa matt mu dem di wëri matt ga gisu ko ñëw di wax ci sëriñ bi ne ko gisuma ko fekk fa Cheikh Ibra te ndaw la waxoon na Cheikh Ibra ne ko lu mu yónnee nañ ca teg nañ ko indi mbaa ñu faatu
kooku dikk ci sëriñ bi ne ko man de Mbàkke wër naa ba sonn waaye gisuma ko Cheikh Ibrahima ne cas koo ko yëkkati ko wëndeeloog moom ni ko réel fu suuf ne suuf am yàlla jox la daan na ko jugal wëri ko ba gis ko mbaa nga fàttu ko kii du yónnee lu mu tegul bëtam daan na ñëkkat jóg daan ne hey waay comme taseel rek ne la demal jëli li sëñ bi bëgg nañ génn wëri li sëñ bi bëgg mag ñëpp dañoo ànd keroog nee na génn ci biti waaye xamuñu li sëñ bi yónnee mag ñi kenn ku nekk naa sa morom waaw mu ne Ibra Faal kat moo ne na ñëpp génn te moom yor na mbir moo xam ne képp koo xam ne génnoo la ngay séq ak moom kenn du ko xam waaye kii maan ki te Sëñ Tuubaa def mag ñëpp bañ génnee di wëri la ñuy wëri kenn xamul lu mu doon waaye ñoom ñëpp matt ga sëñ ba doon wutloo koo kee kenn ku nekk matt googu nga far indi muy aw say kon yaral xafaaya bi aynil qalbi saahiratan kama yusaahidu ma taxtal ak kinaati kon lépp lu mu yónnee teg na ci bëtam bu toppee da koy yónnee kon pëstee fu mu dikkaan na foofu ci Cheikh Ibra kon Cheikh Ibrahima Fall moom yi nga xam ne moom mooy lislaam mooy sariya mooy xaqiiqa nañ ci teey dafa am ak teey guñ ci war a def xaw ma nangam kenn xamu ko ab dafa koy wax aw ma nangam kenn amu ko ab dafa koy wax déw ma bërëb sàngam kenn déw fa ab dafa koy wax loo amul waaye nga ko denc foo demul waaye nga fa toog loo xamul waaye nga ko xam te sëñ daam Abdourahmane Lo dafa nekkoon xaritu Cheikh Ibra lool dañoo bokk ci njaareem toog di waxtaan ba yàgg waxtu toog saan jot nee nañ bi waxtu toog saan jotee sëñ Abdourahmane daal di jóg sëñ daam Abdourahmane daal di gaaw jóg daal di jàpp nag daal di daw di cal wuti jàkka ja Cheikh Ibra di ko xool ba yàgg mu daal ne cey sëñ Bamba lu ne moo koy def daal ne xool leen kee moom dañ ko won yoon wax ko fa muy jaar bu sonnee fa muy noppalu ak bu kañ lay jógaat ak na muy def ba keroog mu yàggee ci dëkk ba daan tàllal loxo yi daan waaye xool leen ma man dëkk ba laa xam waaye xawuma yoon ma dañ maa taxañ sànni ca dëkk ba rek dañ maa taxañ ba ma mat rek ñu sànni ma ca dëkk ba daan ne waaye nag maa nga toog ci penc ma sol sama mbubb mu woyof kuy aw ci yoon ci ab dëkk rek nga bëgg a dem nee na kuy aw ci yoon ab dëkk rek nga bëgg a dem daane waaye maayal caabi buntu bi nag képp ku ñëw ci penc bi ba noppi romb maag sama mbubb mu woyof buntu boo laal mu ubbee te boo laajee ku yor caabi dañ naan baabul murit a nga ne toog moo ko yor kon moom mi baabul murit moom nee na dañ koo taxañ sànni ci dëkk ba waaye nag ku dikk moo lay ubbil moo lay dalal moo tax Cheikh si wax nañ ne Sëñ Tuubaa daana wax ne ñaari ñi xamu nu ma leen def kenn ki mooy ki xam ne ni Cheikh Ibrahima mel neexu ko loolu Sëñ Tuubaa wax na ko am na bésit mu wax soxna Asu Gaawaan ne ko Asu Gaawaan de sawara dafay ñëwoon léegi nee naa day xuloog man ko Mbàkke day yaay nga ko yow de Mbàkke koo xulool yaay ko mu ne ko waaw nee na daa yoratul dara lu mu jëfandikoo ndax ñi mu doon lakk dañ ko ne kuy kook Ahmadu na nga ko fa bàyyi te neen loxo bu mu laal mu ne ko Ahmadu ma moom nee daa ñëw fii nag ni ma xanaa yow yaa moom ñëpp waaye nee na daa ñëw nag di ma jàmbat ne daa ràgg lool amatul dara lu mu jëfandikoo te sawaraw yi mi ngi giim ne ma nag ginnaaw yaa ma xañ lu ma daan jëfandikoo bala maa jóge fii rek ma ko jox nee na ma ne ko fii lu ñuy joxe amu fi nee na ba ma lëjëlee nag ba lëjël ma laa na gees ñiy diingat mbirum Ibra Faal jox ko loolu soxna Asu Gaawaan moo ko nettali maa ngi ko dégg si ëpp sama doom suñu soxay kon nañu moytu ci mbirum Cheikh Ibra Faal ba muy jógam ba di liggéeyal sangam ba di ko defal la mu koy defal rawatina Sëñ Tuubaa ak na mel ak fa mu toll ca yàlla bu demee ba ca géej ga gis fa ndaw loo xam ne ak sénégalais la waxtaan ak moom ba ko ne ko Cees laa dëkk sëñ bi bindal ko ab leetar jox ko ne ko boo demee nga nuyul ma nga laajteel ma ku ñuy wax Ibra Faal sama taalibe Sëñ Tuubaa nangu ne ab taalibeem nga ci Cheikh Ibra lañ ko gisee woon ndax dafa bind ne nuyul ma Cheikh Ibra Faal sama taalibe la ndax xam nga boo demee na nga xamante ak moom daa koy jox leetar kon Sëñ Tuubaa moom nangu woon na ne Cheikh Ibra ab taalibeem la te jariñu gi ñu war a jariñu ci Sëñ Tuubaa war ma ji ñu war a joxante ñun murid yi tey jii bu fekkente woon ne Cheikh Ibra ñëwutoon ba wane ko ñun ñëpp
la Cheikh Ibra la Sëñ Tuubaa waxoon Cheikh Ibra moo ñuy dal la ma waxoon nag Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko ëpp leen yeesu leen te ca dugg leen mu ne ko Mbàkke de loolu ab taxaar la bés ku taxar ci wut kenn du ko mën a jariñoo mu ne ko bi ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ba jàll ma doog a ñëw mbokk yi sëriñ maam Cheikh Anta moom Cheikh Mouhamadul Moutada nee na mi ngi sàkku képp ku fi nekk nga fekk sëriñ Amsatu Asadu Cheikh Abdoul Ahad fii mu toog jox ko addiya nee na képp ku ko def li sëriñ Tuubaa di séddale yàlla bu la ci kenn ëppale. kon Cheikh Ibrahima Fall kon ku ne xam ne dafa jàngale nu ñuy toppee sëriñ Tuubaa ak nu ñu mën a jariñoo ci moom ndax mbir mu mën a doon mën naa ñëw ba jàll ndax dafa ko wax de ko cat dugg leen bu leen cat duggoon damay ñëw ba jàll ngeen doog a ñëw bu ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ba jàll moom ngeen doog a ñëw bu ngeen yeesoon maa ngi ñëw ba dem ngeen doog a ñëw bu leen cat duggoon damay jamonoonteeg yéen woo leen ba noppi te ngeen bañ ma wuyu si kon ku ne xam na ne Cheikh Ibra liggéey bi ko Sëñ Tuubaa doon liggéeyloo nga xam ne liggéey bi mu daan liggéey lu mel ne sondeel si nga xam ne moom la sëñ bi daan taal kayit gi mu daan binde lampi patafoor yi lu ci bari Cheikh Ibra moo ko daan liggéey di indi ku ne xam ne juróom-ñaar fukki gaal yi sondeel yooyu nga xam ne moom la ko mujj wutal mooy ba tawat ja méttee ba mu yónnee fa mu ne Ibra Fall nee leen ko lu ko daal sama liggéey baa ko teg waaye nee ko na ma wutal sondeel su ma mën a taal niitoo ba mën a tagg sama sang ba Cheikh Ibra ba ñooñu dikkee ndaw la dikkee dañ leen Sëñ Tuubaa lu mu leen jox ñu ne ko joxuñu dara de muy leen jox leen dara mu ne waaw mu ne lu mu wax kon ñu ne nee na la xam na ne lu la dal liggéeyam baala ko teg waaye nee na nga wutal ko sondeel si rek sondeel soo xam ne mën na ci liggéey boromam mu ne ñokkit jóg daal ne wan leen ma kanam ñu mu xool leen muy leen yéen Sëñ Bàmba da ngeen koo xamut mas ngeen a gis ku bëgg a faju dem ci docteur mu ne te faju ko mu ne ko waaw mu ne ko faj na ma yéen li may faj ci seen bët yi la ko def bi ngeen ma xoolee laa wér daal ne ñokkit jóg ginnaaw daal ne moom moo noppalu ma se man daal di wut daal ne nee na ñu wutal ko sondeel mu ne waaw mu ne nañ ko wutal juróom-ñaar fukki gaal yi sondeel wutal ko juróom-ñaar fukki gaal yi almet yoo xam ne ci lay taaloo wutal ko juróom-ñaar fukki gaal yi këyit nga xam ne ba ni sëñ bi làqoo genn këyit gu ñuy wutiwaat amut këyit ga Cheikh Ibra yónnee woon rek ci la doon jëfandikoo moo tax saaru Hujuraat ak Mbaye Fall daa yàgg ak Mbaye Fall dafa yàgg ndax ku ne xam na ne njëkk war ma ji nga xam ne moom la sahaaba yi waroon a jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam desoon na njëkk saaru Hujuraat di wàcc yonent bi sahaaba yi dañu daan dem këram di toog ci wetam léeg-léeg ñu ne ko jot li ma kaas bee Muhammad jot li ma kaas bee Muhammad tàngal ci ndox mi jox ma Muhammad kaay gunge ma fii waaye daa am fu ma jëm fii loolu lañ ko daan wax am bis nag am sahaaba yi di waxtaan kër yonent bi ba guddi am sahaaba bu fàtte kaalam ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi fatu mu dikki di ko fëgg naa ko Muhammad sa gaal gi sama kaala laa fàtte sa kër sama kaala gi laa fàtte sa nekk ubbil jox ma ko ci la saaru Hujuraat wàcc yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi wattaqullaaha inna llaaha samii'un aliim yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawti nabii wa laa tajharuu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun inna lazina yaqudduuna aswaatahum inda rasuulillaahi ulaa'ika lazina imtahana llaahu quluubahum littaqwaa lahum maghfiratun wa ajrun aziim inna lazina yunaaduunaka min waraa'i hujuraat aksaruhum laa yaqiluun wa law annahum sabaruu hattaa taxruja ilayhim lakaana xayran lahum wallaahu gafuurun rahiim léegi nga gis ko naan sëñ buy tëju man du ma ko xaar sëñ buy tëju du ma ko xaar loolu yëpp lu ma ta bàyyi xel la kuy roy Cheikh Ibra war ngaa mën a xaar sëñ buy tëju kon war nañoo delloo si waat beneen bi ci des it mooy léegi da ngay dégg ñu naan sëñ bi nag gaa yaa ngi nii taalibe yaa ngi nii ñun taalibe yi nag dañoo dofut dañoo yeewu léegi taalibe yi léegi dañoo yeewu daan nag Mbàkke ñi ngi lay xamal ne nag banque nañ suñuy tànk waaye banque ñu suñu xel booba la ñu lu bon dal nag booba la ñu lu bon dal ndax Iblis bu la bëggee yàqal ci sam xel lay dugg ginnaaw say tànk ak say lépp jox nga ko sëñ bi waaye sam xel moom da nga koo téye moo tax lu bon dañu dal bés bu set ñu jàng téeméeri xasida jàng ñaar fukki kaamil wër jumaa ji fukki yoon ak juróom dem xel comme ay yoon te suñu aajo du faju ndax lan xel mi nga xam ne moom la ñu war a jox sëñ bi mu téye ko defalal ñu ko moom lañ rocc
ndax dañ naan bank nañ suñu tànk waaye bankuñu suñum xel te yàlla bu lay defal lim lay defal ci sam xel la koy def kon sëñ Masamba Jóob Saam ba mu jébbalu ci Sëñ Tuubaa daa boole am xelam lépp jox sëriñ bi sëñ Isaa Jenn ba mu jox boppam sëriñ bi ba sëñ bi def ko la mu koy defal daa boole am xelam ak xalaatam lépp jox ko sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall ba muy amul daa mos a amul bëgg sax moom ngir sëñ bi amul ak bëgg mos am ak bëgg mos a topp sëñ bi ngir sawaram mbaa àjjana mbaa ragal rëdd ba sëñ bi rëddoon ne bu ko jéggi tuskare loolu wax ñu ngi koy wax Cheikh Ibrahima bi mu dikkee fekk gars yi di kenn ku nekk naan sama morom bu ma ci boox Cheikh Ibrahima da koo jéggi taxaw na le daal ne amul àjjana ju amul sawara ju mu yóbbu kenn àjjana képp la am daa bëgg ngeen góorgóorlu rek bëgg mu gën fii nit waaye fi ne bu leen bëggoon a lakkit mënu ko léppam lu baax la kon kooku tëpp wut Sëñ Tuubaa sawara mbaa àjjana kon la Sëñ Tuubaa waxoon moom it ne bëgguma àjjana ci yonente bi wala yàlla ba di ko topp mbaa sawara naani ya hubbullaahi ni'mal muhayminu xanil mayl xamaxtira wal xaqu aqmalu nee na man dama bëgg yàlla mu bëgg yàlla xam ne bëgg naa ko ma def li mu bëgg ngir mu xam ne bëgg naa ko bàyyi gi ma bàyyi la yàlla tere dama bëgg yàlla mu bëgg mu xam ne bëgg naa ko ma bàyyi li mu bañ ngir mu xam ne bëgg naa ko waaye bëgguma yàlla ngir ragal sawara bëgguma yàlla ngir bëgg àjjana moo tax mu ne man dama bëgg yàlla kese ahbabtu rabbal alamin moo tax nag booy bëgg sëñ bi da nga koy bëgg sëñ bi kese te Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra dafa bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa boobu séenee lu bokk ci Sëñ Tuubaa xet gi da koy xeeñ loolu mooy jikko ju rafet te ku ne xam na jikko ju rafet Cheikh Ibra ña ngi ko xamee ci keroog bañ ne sëñ bi indi nañ ko Tuubaa am na nu dëkk ba meloon de su ko wax waaye fii am na nu meloon waaye Cheikh Ibra ko réglé Cheikh Ibrahima Fall moo ko réglé raay bii bi ko si Mbour Moussa di indi ba tubaab bi wax ko ne ko ñi ngay liggéeyloo dañuy lekk gu baax Cheikh Ibra moo ñëw garanti si Mbour Moussa ne ko sa bët du xonq taxawu ko ca kon bu ñuy waxtaane Cheikh Ibra ngir pëstéef ba waxtaane Cheikh Ibra ngir jikko ju rafet ja jikko ju rafet jooju mooy li Sëñ Tuubaa xel ci moom ndax keroog ba muy jaayanteeg Sëñ Tuubaa da ko ne loo fi amut ci yow la Cheikh Ibra it ne ko may du ma fi amut ci yow la mu ne ko fasal mu ne ko fas naa mu ne ko nañ fas denc Cheikh Ibra nekk ca ba Sëñ Tuubaa xëy daal di bind seere ci Cheikh Ibra daal di ne Ibra Fall dey lu mu am jomb ko ci man mag ñu ne ko lu tax Mbàkke mu ne daroon xencu xetuk boroomam ba ñëw baasi ci man xetuk sama borom dugg ci man mu jàpp ma jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ci boroomam joxoñaan ma ko mu àndaat ak man àndin woo xam ne fii may wax ak yéen bu suñ borom nekkoon jëmm ma joxoñ ko mu won ginnaaw boroomam topp ma moo tax lu mu am jëmb ko loolu Sëñ Tuubaa moo ko seere ci Cheikh Ibra kon la Cheikh Ibra indi ci aw doxalin digganteem ak Sëñ Tuubaa ñetti at yooyu mu liggéeyee Sëñ Tuubaa wàcc ko ci Daaru Salaam mu ne wàcc tëdd rekk la te man tëdd ay bàmmeel laa ci xam moom loolu la Sëñ Ibra waxoon ginnaaw bi ko Sëñ Tuubaa wàccee lim liggéeyee la tax Sëñ Tuubaa ginnaaw bi ko Sëñ Tuubaa wàccee mu ëpp fuuf bi muy liggéeyee Sëñ Tuubaa bi ko sëñ bi wàcceegut maam bi ko sëñ bi wàcceegut ginnaaw bi ko sëñ bi wàccee lim liggéeyal sëriñ bi ba muy nekk Thiès ba mu delluwaatee Kajoor ba ni mu dikkaate Thiès ba ni mu dikkaate kër gu mag ba ni Sëñ Fallu di defar jumaa ji ak liggéey bu rëy ba lépp ku ne xam na ne la tax Sëñ Fallu tudd ko sorool ba ak la ca xew digganteem ak Sëñ Mourou Moustapha ci kóllëre ga moo tax ak Mbaye Fall saf moo tax ak Baye Fall piir foo ko gis mu saf la foo ko gis dalay saf ndax li ko waral mooy am na bis si Cheikh Gaynde Fatma Cheikh Fall Baye góor ñëw waaye bi Sëñ Cheikh toogee ci Sëñ Cheikh Fall Baye góor toogee ci kees gi Sëñ Cheikh Fatma di génn di dugg si Sëñ Cheikh Fatma neen ci moom moo wax ne bi ma nee tëll laa xamee li ñi ànd ak Cheikh Baye góor daan ak Baye Fall bu du woon dara it maanu gi jar na doon ko loolu Sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko seere mu ne ak Baye Fall bu du woon dara it
maandu rek jar na nekk Baay Faal ndax suñ Seex Faal Baay Seex Gaynde Faal mi dugg si noonu mu def nii moo waa këram sëgg fi mu sëggi wut mel ne néew ba suñ Seex Faal ba suñ Seex Gaynde Faal ma toog ba woo li muy ba woo ñi muy woo ba ñu indi kafe gi ba teg ba def lépp mu doog ne bismillaahi Seex Faal agsi suñ Seex Faal doo ko raam daam lay agsi ca la waxee ne ak Baay Faal bu dul dara it warees na ko mën a doon ngir kenn war nga ko bëgg a doon ngir maanu tegi maanu gi maanu ak dal gi kon war nañoo góorgóorluwaat ci indiwaat lan mooy ak Baay Faal li ci bokk ñu dugal ko ci li ci bokk te wër cee génn ñu génn ko ci Baay Faal moom jëf ay ndigal bàyyi tere rek lañ ko xam Cheikh Ibra musta jàkkaarloog Sëñ Tuubaa mukk xool mujj na sax kàddug Sëñ Tuubaa gi neex gi neex ci moom tax na mu tëx ba mënatul koo dégg mënatul dégg li sëñ bi wax moo waral muy ànd ak suñu yaaram mbay bu sëñ bi waxee ba àggal mu ne yaaram déglu li muy wax ndax du ma ko dégg ba mu noppee mu ne lu mu wax moo xam ne wàcc ko ndigal jib na kon buñ dajalee sariya dajalee xaqiiqa dajalee jikko ju rafet boo jëlee Cheikh Ibra mu jox la sariya jox la xaqiiqa jox la it jikko ju rafet ndax li mu lay joxe sariya mooy Cheikh Ibra Fall julli wut waaye jàngale na julli te ni mu jàngalee julli boo demoon ci téere yi sax mënuñu laa jàngale noonu julli dafa am comme romb muy julli seen daal di liqaam ba noppi daal ne di kàbbar daal ne allahu akbar mu ne ko hey waay yaa ngi signé contrat te yëgoo ko de kooku taxaw di ko xool mu ne ko waaw yaa ngi signé contrat te yëgoo ko de daan ne ko tag ku mag a mag nag ngay signé contrat mu ne ko nu mu doon mu ne ko bismillah mu ne ko ni ngay signé contrat mooy lan mu ne ko waaw mu ne ko damaa gis nga ne nii mu ne ko waaw mu ne ko képp ko gis mu def nii rek jàkkaarloog boromam ma ngay signé contrat te yëgu ko Cheikh Ibrahima mi du julli moom moo jàngalee noo julli daan nit ki bu yëkkati ay loxoom ne ni allahu akbar nii di kii nee na mi ngi wax ak yàlla ne ko li mu wax ak yàlla mooy da ko ne yaa ngi nii tenqali ci ginnaaw mooy adduna ni nga def nii mooy nee na wan naa ko ginnaaw li feeg may noppi sama xel sama xalaat ak samay jëf du jëm mukk ci lii ci sama ginnaaw daan ne ko hey waay jàng nga alxuraan mu ne ko waaw mu ne ko inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar mu ne ko waaw mu ne ko loolu la wax de daan ne ko waaye looloo koy maye nag mooy contrat bi soo sëlmalee te sa benn xalaat demul ci lii ci ginnaaw mu ne ko boo noppee julli nga daan ne kon xool leen ba xam da ngeen sëgg si géem da ngeen di julli kon lu ca alxuraan teg wala sikrullahi akbar Cheikh Ibra nee na wala sikrullahi akbar firiwul yàlla màgg na Cheikh Ibra ko firi dee na xam ngeen wala sikrullahi akbar lu muy firi ñu ne waaw mu ne wala sikrullahi akbar mooy yëg gi ngay yëg yàlla ci biir julli gi moom la yàlla soxla waaye yàlla soxla wu sigg bi ak sigg bi moo tax sëriñ bi ba ko taab ga dalee te tànk ba moom suñu mag bi mu cay sotti ndox ma ba mag ñi di ko wax ne ko ndox mi baaxuñ sëñ bi jël satala ga di ko ci sotti naa ko yaay kan ba teemaa jaamu yàlla di ko ci sotti ba moom xaw a am nu mel ñu jaaxle ca lool ñu seen Cheikh Ibra di ñëw mu ne nañ ko wax ginnaaw pexe amut waaye dañu bañ mu ëppal ci nañ ko wax rek bañ ko waxee Cheikh Ibra ne da ngeen koo xamut bu kàbbaree rek woo leen ma buy kàbbar rek woo leen ma ñu bàyyi ba sëñ bi kàbbar rek ñu ne ko ku baax ka de kàbbar na ma ngay julli Cheikh Ibra ngàbb bant ñu ne waaw teñ koo kar lu muy def nii lu mu nar ñu ne yéen ko wax de mu waaxu rek wuti sëriñ bi daa dem bu jub sëriñ bi rek di raam baax si di tolloog ci tànkub sëriñ bi fi ñuy wax tànk sëriñ bi daa di fop loolee li ñu bant daa koy laal ca loola ca newoo ba mu ko ca laalee mu génn rek mu foog gimiñ nga teg ci mu foog di teg ci moom Cheikh Ibra mu ci ko ba mu set wicci mu naan ko ba nag fop satala ga jaale la ko jógoon ko ginnaaw bi sëriñ bi julee ba sëlmal la doo ko yëg ne doon nañ laal tànk bi mag ñi nag daanu foofu jël ngir ñaari xaal yi mooy xaalub Cheikh Ibra ak xaalub sëriñ bi xaal bi sëñ bi tolloon Cheikh Ibra xam ngim xam ne bu sëñ bi xasee kàbbar boo jëlee paake doon ko xotti ci yaram yi du ko yëg ak Cheikh Ibra itam lii nga xam ne moo nekk ci sëriñ bi te muy loo xam ne tey jii dañ ko waroon a sànni ji ci misaal moom mu jël ko di ko barkeeloo kon buñ bëggee si xam la Cheikh Ibra bëggoon tey jii ku ci sab sëriñ jëloon ab musaar fomp ci ba noppi bu la nee sot sànnil ma ko fee boo koy téye nii nga koy téye ngir bañ mu takk la ba noppi ne ngaa bëgg a jëriñu ci sëriñ bi bëgg a roy Cheikh Ibra kon fokk ñu dellu si waat buñ bëggee loolu ak Baay Faal du ay caaxaan foofu lay tënke ku ne xam ne Cheikh Abdou Lahad digganteem ak Baay Faal ni meloon ci ñoom
nee na mus ta gis addiya ju jëm ci Baay Faale ju jóge ci Baay Faale jëm ci Sëñ Tuubaa te defu ci addiya moom Cheikh Abdou Lahad ku ne xam ne la xewoon diggante mag moom Sëñ Aliou Fall Mbawar ca Touba Belal bari na yu ca xewoon ay ndigal yu mu ko joxoon yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko àndoon di su ko wax fii ku ne xam ne digganteem itam digganteem Sëñ Modou Aminta Fall ak yee ca xewoon maa ngi koy nettali barki démb Sëñ Modou Aminta Fall fekk naa boo xam ne kenn nettali wu ma addi yi ju mu doon yóbbu ci Sëñ Saliou ay ceeb yi ju mu doon jébbal ko Sëñ Saliou ba noppi génn kees googu ñu naan keesu Mandiaye Jong fa la toog ndax sëñ bi da koo ñaanal rek mu dem jox ko addiya mu dem bi mu génnee foofu la toog di firi tàng jër ronga ñi di tur mu yónni ay ndaw ne leen daa dajale addiya foofu yónni ay ndaw ne nañ ko jox sëñ bi tam jéggal ko ndekete lam doon jéggalu mooy lu tax mu nekkal fi Cheikh Ibra ba noppi sëñ Saliou dénk ko ab liggéey mu liggéey ko ba àggal sëñ bi jël liggéey ba mu jébbale ko muy jógaat te joxaatuñ ko la leen digal muy laaj lu mu def Sëñ Saliou ba tax Sëñ Saliou joxaatu ko la leen digal toog foofa daanu foofu jël di fa soppiku ba la leen digal fekk ko fa mu doog a jóg génn ne kon mi ngi doog a xam ne kon bu demoon ak noonu rek di jàpp ne lam doon matu ko kon la Sëñ Saliou waxoon dal na Cheikh Ibra mooy Cheikh Ibrahima Fall njëkkul ci Sëñ Tuubaa mujjul ci sëñ bi waaye fuñ tudd sëñ bi tudd ko daal ne xaw ma lu ko may de waaye pëstéef ba ca la bokk ndax Cheikh Ibra fa mu àgg Sëñ Tuubaa ci pëstéef ak fa mu àgg Sëñ Tuubaa ci nangul ko fa mu àgg Sëñ Tuubaa ci jaayante te moo ne mag ñëpp a liggéeyal Sëñ Tuubaa mag ñëpp waaye ak taalibe ci Cheikh Ibra lañ ko doon roy ak taalibe Cheikh Ibra ko fi indi woon ñu dellu si waat pëstéefu Cheikh Ibrahima Fall boobee ji ma jikkaat ndax lam doon wax naan ana koy root feesal a góor di tàngadi tuur ndax da nga yóbbum ndox doo yóbbum ndox kon nañu royaat Cheikh Ibra ci silwise ga nga xam ne moo nekkoon ci Cheikh Ibra ñu royaat ko ci wax naa ko fii ay yoon Cheikh Ibra wax nañ ne col gu set ak sikki buy gilli foo ko masaana fu mu la masaana xeeñ xamal ne Cheikh Ibra ñëw Sëñ Tuubaa da ko daan jox ay bitéeli sikki ne ko neen Ibra Fall na ko sotti ko day sotti ko rek am na bis boo xam ne nee nañ sikki si daan dugg ci bët yi ba mujj neew yi bët yi da ko def ay picc ñu ci moom ne ko Fall sa sikki ji mi ngi dugg ci sa bët yi te day yàq sa bët yi mu ne dem leen wax ko sëñ Bàmba mi ma ko jox dana Ibra Fall na ko sotti ko man nag dama koy sotti fa mu bëgg mu dugg fa lay dugg man dama ko ji ma génn nga xam ne fa la sikki si ma sa xeeñ rek ak basee palmaan yii bu masaana am kenn daawu ko jënd ku du Cheikh Ibra dafa setoon wicc bu masaan toog ci lëndëm buy reetaanee nga seen bëñ yi kon ab Baay Faal day civilisé set bëgg lu baax bañ lu bon bu masaana firi daraa ji ci njëreem am na bis mu firi daraa ji ci njëreem di jàngale wa yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha wabtaghuu ilayhil wasiila ni ku nekk dafa war am wasila ñëpp ci yàlla lañ jëm waaye Sëñ Tuubaa mi ngi yóbboo ci yàlla daa gën a gaaw mu seen ko yelwaan naan waaye yàlla ja yelwaan Cheikh Ibra laajal ma ne kooku lu muy wax ñu ne waaye yàlla ji lay wax ne mooy yelwaan Cheikh Ibra ñëw taxaw ne ko looy wax nii mu ne ko waaye yàlla ji mooy yelwaan mu ne ko yow kuy sa waaye yàlla mu ne waaw mu ne ko yow yàlla ko ni lay def waaye ma daal firi dara ji ne ko xoola waaye Sëñ Bàmba ji moom te ngaa ñëw waaye sama waa ji loolu la mu ko bëgg a wax mooy yàlla mi nga jëm Sëñ Bàmba ci gën a gaaw weddi loo wu ko yàlla de waaye da ko bëgg a wax ne ko yàlla mi nga jëm Sëñ Bàmba ci gën a gaaw ñëwal ci moom kon foofu lañu war a nekk indiwaat pastifu Cheikh Ibrahima Fall njàmbaaru ko Cheikh Abdoulaye Lahat yërmande Sëñ Saliou buñ ko tegee ci suñ kanam daal luñ bëgg danañ ko am te loolu boo ko génnee mënut a génn sariya mënut a génn xaqiqa mënut a génn jikko ju rafet te jikko ju rafet moom moo fi indi woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xiiroo ak ñaayoo yi am ci diggante yi bañante yi am ci suñu diggante iñaanante yi am suñu diggante soxorante am ci suñu diggante bu ñu royee Cheikh Ibra ndax dana am dugg gi ñu dugg ci suñu yoon nekkut ndax bu ñu royee Cheikh Ibra ak sëriñam ba tax dana am xool Sëñ Tuubaa ci jikko ju rafet ak bari sutura ma nekk la ci benn xis rek Sëñ Tuubaa ci bëgg lu rafet ak bari sutura dafa am ku ko doon defal ab xaatim sëñ mag bi ci njaareem ndax daa bëgg sëñ bi di ko jox xaalis mu defar ab xaatim def turu sëñ bi ca kaw daa koy denc ngir bëgg bu laajee sëñ bi rek sëñ bi di ko jox xaalis
mu xëy si mu def ko ba noppi suul ko ñëw ci sëñ bi yëkkati ñaari këm bi xaalis jox ko ci biir nit ñi mu bëgg lool jàpp ne xëy na lam defoon moo jàpp xam nga sëñ mënoon na ko ne li nga def gis naa ko waaye sëñ bi da ko suturaal daan ne ko xëy waay loolu yi ñu la jox ñoo ko màggale araf yooyu nga doon def tam jëm si ci ñun loolu la ko sëñ bi wax loolu yi ñu la jox ñoo ko màggale araf yooyu nga doon def tam jëm si ci ñun ña nekkoon foofu ñëpp di ko joxe addiye ne ko yow de araf yi nga def ci sëñ bi war naa rëy te moom ab xaatim la defoon noonu la ñu war a suturaal nit ci suñ biir kenn ku nekk ci ñun am nga mbalaan moo xam ne buñ ko muri woon léegi xayam kon nañ góorgóorluwaat ci sariyatul mutahara wa haqiqatul munawara jikko ju rafet mooy lépp makaarim axlaax mooy lépp nañ ci góorgóorlu te royaat ci Cheikh Ibra royaat ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi royaat ci itam ñi nga xam ne ñoo nga àndoon ak Sëriñ Tuubaa doon liggéey bi nekk ci toolu Sëriñ Tuubaa bi ànd kook ñoom ku mel ne Sëriñ Massamba Diop Sam Sëriñ Issa Diène gaa yi baax yooyu yëpp te ndax fi ni dem kër Sëriñ Massamba Diop Sam fekk ko fa Cheikh Ibra yombut dem kër Cheikh Ibra yi fekk ko fa yombut dem kër Sëriñ Amsatu Jaxate fekk ko fa Cheikh Ibra yombut dem kër Cheikh Ibra yi fekk ko fa ka Sëriñ Amsatu yombut dem kër Sëriñ Saliou mbaa kër Sëriñ yëpp laat mbaa kër Sëriñ Fallu te fekk ko fa Cheikh Ibra yombut noonu ñi nga xam ne lañ melentoon suñ biir noonu lañu war a diggante ñun tam suñ biir tamuy dëgg ci ñun te xam ne ñun dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo ay nit buñ bokkee luñ mënut a séddoo duñ ko séddoo dañuy rafetal àndiin wax nañ koy rafetal nag mooy kenn ku nekk nga xam ne sa wàlla ci nekk wàlle lépp lu ñëpp bokk dañ koy rafetal loolu daal mooy tënk bi maa ngi jégalu ci baat bi damaa tegale ay fan yoo xam ne nelawuñ ba noppi nekk ci yooyu moo tax waaye ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ci barkeb xasida yi mboolem ku fi teew suñu borom faj aajoom saahiranu baatinan dugal ñu ci biir pasifu Cheikh Ibra boobee dugal ñu it ci biir la sëñ ba toogoon ca kees ga di wax naan Ibra Fall de gërëm naa ko Ibra Fall de gërëm naa ko Ibra Fall de gërëm naa ko ba sëñ Mbàkke bu sa fekk ko fa ne ko Mbàkke Ibra Fall de bu ñu xamoon lim def ñu jim ko mu ne ko damaa teg fa ma yàlla teg yàlla nañu teg sëñ Tuubaa fa ko yàlla teg coow yi nag bari na lool ñuy wax ma ne coow yi bari na lool was sama xew nag ak yii ñuy wax rek waaye ba ñaari kër yi tase Sëñ Tuubaa mii ñuy bañ ko waxtaanee ñàkk moroomam gi buñ bëggee ñàkk moroomam gi bañ a am dañuy dem wax ko yàlla ma ko def ak ba mu ko doon jaayante Sëñ Tuubaa du ñaar kenn la loolu dañ ko war a xam te ñun taalibe yi nga xam ne ay taalibe képp buñ ko xoolee ci suñ bopp gis ko Sëñ Tuubaa kenn la jëppewuñ ko yàlla yi Sëñ Tuubaa du yàlla Sëñ Tuubaa du yàlla du yonente bi waaye nag yàlla la ñu xool ci moom yàlla la ñu xool ci moom de sahabatu rasul luñ doon xool ci yonente bi sahabatu rasul bi ñu topp yonente bi luñ doon xool ci moom yàlla lañ doon xool ci moom Sëñ Tuubaa miñ ne nit na it jàppe ko nitu kese loo ko jàppe nitu kese mu ñëwee yow ci nitu kese waaye moo la tey man waaye lim def du fi nit ndax moom ci boppam moo wax ne du ma nit Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ne du ma nit ndax bañ rangee ranga ba rang daa dugg ca ranga waaye karang loo gaaye moo ko génne ca ranga moo ñëw ne ko no seet ne ko yow bokk génnal dama taxaw fee kon kooku bokku ca nasaxa nii la wax nocci na ma mooy génn na ma minal waraa ca ranga mooy mbindeef yi ranga ñu rangoon suñ borom noccee na ma ca ku la ca nocci mu ne baaxil xadim yàlla mi nga xam ne mooy albaaxi di alxadim moo ma ca noccee ñu ne kon loo doon mu ne man xawma lu ma doon waaye moom moo leen ko wax ndax damaa nar a wax mu ne ma noppil xamoo yaay kan maa leen da wax ne xallamahum la wax xallamahum moo leen xamal bi ànd na nii man ahmadu abdul xadim may abdul xadim kon ku neex ak kum naqarek ku weng ak ku jub ak yépp a ci yem si maamul war a xasida Sëñ Tuubaa bind na ko ba noppi si maamul war a xasida lay fi yéti umarum doomi malikin xaara bil ani Sëñ Issa Diène ni mu koy firee dañ koy firi mu ñëw na leen yéen xamu leen li Sëñ Tuubaa wax foofu de kaay leen mu firi leen ko Sëñ Issa Diène ñëw mu ne leen si maamul war a xasida la da lay fi yéti umarum doomi malikin xaara bil ani ni ñu koy firee mooy koo yaakaar ak kum yaakaar ak ka ko yaakaar ak lam ko yaakaare bu ñëwul ci suñu waa ji du sotti loolu mooy li wér ku fas ne Bamba sama sum bàyyee dëgg nag jógal dem lambar na diri si ñu gis Sëñ Tuubaa amul morom tey amul morom ëllëg lim defal yàlla kenn defalu ko lim defal yonent bi kenn defalu ko
la yàlla bëgg Sëñ Tuubaa képp a ko def na yàlla bëgg ko fa teg yonent bi Sëñ Tuubaa kon képp a ko fa teg loolu nañ ko xam bu baax a baax loolu mooy li wér simaamul wara sëriñ ku sopp bàyyi sëriñ Saaliw defal ni ñu màggal Xaadimu Rasuul simaamul wara sëriñ na dallahi fi yadi wa ma rumtu min malikin xaada bilnani banoo balla aqmaarun fa asyaaxu anjumun wa ahmaduhum samsun anaarat lana tuuba banoo balla ay weer lañ sëriñ seedi ay biddeew sëriñ Bamba moo dib jant leeral na waa tuuba ba muy doora leeral diine tey wucce ci goxam ca saa sin biram dëppook la yónneen waxoon tuuba mi daa dee mi dekkal sunna farfonko alxuraan saxoo tagg yónneen muy jihaaram ja xew tuuba ba réew mépp xëy jiital ko muy feeñalu murit di seexal ña ànd ak moom ñu daan ciy sëriñ tuuba borom ndambar gaayam yi ñuy génne kuy murit di xam taal bu yàllay taal la kay fay doom tuuba ñu ngi jéggalu lii du suñu jikko sax waaye sama yaram a tàng barke borom tuuba Sëñ Amsatu yal na nga fi yàgg te wér yal na la Sëriñ Tuuba kattanal nga gën a fee yàgg te wér. waaw kay kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp liñ ci jublu woon rek ñu xam ne sëñ bi mooy sëñ bi kese la leen topp ci li ma bëggoon ñu bàyyi ko xel rek mooy comme Cheikh Mamadou Mourtada mission bi nga xam ne moom la doon dox ñu bàyyi ci xel ci jikko yi nga xam ne moom la ñu war a melokaanoo ba buñ ñu gisee duñ xeeb sëriñ bi loolu mooy bind bi ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñàkkee morom ba noppi dama ko daan faral di teg moo tax bu ginnaaw Sëriñ Tuubaa ñàkkee morom ba ñu xam ne amul morom ñàkk morom ak Sëriñ Tuubaa gi ñu gis ko ci suñ jëmm yi ma joxe ci exemple ci misaal Baay Naar Nger fokk mu wax tubaab yi ñoo toogal seen bopp sakku wu ko de fa mu nekkoon gox ba mu nekkoon di fa liggéey dëkk ba mu nekkoon ñoom ci seen bopp ñoo toog ba mu neex leen ñu woote ba ñëw ba ñëpp ñëw ñu ne dañoo bëgg a jël am mbedd tuddee ko moom kon kooku am na lu marqué ci mission Cheikh Mouhamadoul Mourtada jikko yi rafet yi Sëriñ Mourtada waxoon ne nañ ko tuddee gars yi sàkkuwuñ tubaab yi ci bopp ñoo sàkku ne dañoo bëgg a tudde mbedd mi Naar Nger te boo demee ca tablette ba lañ fa bind dafa yéeme xasida naar ndax pour ñoom xasida comme naar xasida lañ ko daan wax ñu bind xasida naar loolu ñu xam ko bu baax te bàyyi ko xel bu baax a baax kenn ku nekk booy dem nga yóbbaale ko gox ba nga nekk nga jima yor jikko joo xam ne da nga dem ba waa mbedd ma war bëgg laa tuddee ba waa dëkk ba war la bëgg la tuddee am mbedd nga royee ko Cheikh Ibrahima ci jikko ju rafet wasalaamaaleykum wa rahmatullah gaa yi baax yi ñu ngi ziyaara ñëpp gannaaw buñ ci jiitalee sëñ Muntaxa di ci teg kilifa yu baax yi ñu feggool yëpp duñ lim di juum waaye sëñ am sa waxtaan dafa am solo lool fi nga daaneele rek li nga tudd ci mission bi Cheikh Mouhamadoul Mourtada moo tax ma di ci sànni kàddu yii ak dolli ay firnde ci lii nga wax maanaam ku tedd kooku di maam Cheikh Ibrahima Fall gane àdduna 1855 wàcc liggéey 1930 su ma jumul Baye Fall waaw muy juróom ñaar fukki at ak juróom su ma jumul ak lu rëy li mu def sëñ am sa waaye ni nga waxee ne ku koy tuddoo da ngaa war a melowu rafet moom dafa nekk jëmm ju nga xam ne àgg na ci suñ borom foo xam ne képp ku ko diingat boo wonee loroo di nga mos safara kon nag jar na maanaam ku koy tuddoo ku ne nga meloo xam ne ku la gis du ko diingat ndax su ko diingatee rek yaa ngi lor nit ñi kon jar na di bàyyi xel ca bari na ñoo xam ne bu ñu xawee mel lu leen neex sax daal na ñun maanaam tuddoo ko ca boobaa ña ngay lor di wéy rek waxuma la sax ak gi mu àggoon ci yàlla ak xam-xam beeg jaamu yàlla gi waaye ci wàllu nite rek lim ci def dafa rëy lool ku ñu wax ne fi palais de la république nekk tey yaa ko moomoon demal sëñ bi Daaru Bayra nga gis la fa ne ci ay hectares koo jëndoon ci boobu jamono defal ko titre foncier ak Ndar la fa ne ak Njaareem ak Touba sëñ bi dafa yéeme maanaam loolu lañu war di waxtaane ndaw ñi di ci roy loolu moo am solo maanaam lim liggéey ci ak nite maanaam nit ñi da ngay fi ñu tollool nga leen di waxee bu ko defee ñu mën caa roy jariñoo ca waaw waaye nag mel noonu neex rek daan ne Baye Fall laa ci fekk Baye Fall yi dañuy liggéey nag man sëñ Modou Aminta sama kóllëre la woon lool
sëñ Fallou Fall xalifaam macha allah gis nga taxawaayam bi sëñ Amdi Fall ba ci sëñ Lamp macha allah ak ñeneen waaye ku xool seen pësteef sëñ bi royuwaay lañ yoo xam ne kenn du wax lépp ba ci sëñ Cheikh Jëmu Fall kon yàlla na yàlla dolli sutura ca nangu ndax liggéeyal ko rëy na loolu ca màgg kon am nañ ci yaakaar jërë ngeen jëf